Passant, s'il est vraiment. Mais, puis révision, madame Sion, T-I-O-N égale S-I-O-N, mon lignée, n'a pas P-S égale F. Mon une invitation, ben, invitation. Un orphelin, ben, orphelin, moi, Kouba, Koubaï, Djirim. Une soustraction, ben, soustraction, soustraction, ni calcul, ni opérateur, mon lignée, tarh. Moy dolli un téléphone ben téléphone nenu far nenu far xetu gantax la go xamne ci ndox yi lay faral di sax une interrogation ben laaj l'alphabet moy arafi idi et français un pharmacie ben pharmacie fuñu jaayé ay garab lay doon une jolie décoration ben de rafetal ben décoration bu rafet quatre opérations ñenti liggéey calcul yi calcul dafa am ñenti opérations jangon goko ci amna addition amna soustraction amna multiplication amna division et les quatre opérations la cour de récréation tout gennukaayu istirah bi manam noppulu recreation moy noppulu cour bi nak moy fagn koy defé atuba atu école bi allons paragraphe ben paragraphe bu gudd paragraphe paragraphe of qad la ci nas ben texte bo jëlé ben fiqra bi rek ben xaj rek lolu lañ wax paragraphe wala jang ci lawa def na lako ci misal bari moy ñun la fiqra be nangam fiqra moy paragraphe manam ab dog rek lay doon ci texte ba ci leçon bañ lay jangal ab xaj bu gudd nak mune un long paragraphe ben dog bu gudd ci ben texte rama fe def na in commission manam def na ben yeneen bu daw commission moy am yeneen bo xamanteni bi du sonal borom yeneen su ndaw lay doon rek bu xam du sonal kagn koy deflo Ousmane est un grand photographe nek na ben photographe bu mag tonto sima téléphone bi ngi wo a père modou manam mi ngi téléphone père modou la construction tabax ga di forage ba forage bi est terminé jeexna la lumière du phare lumière lampe geegi indique day wan day gindi la route yon wa day wan yon wi bo bato yi lay wan yoni kon phare bi ngone jang ci ginaaw mi ngi nonu am lampe la bo xamne da fay indiquer moy da fay tektal yon wi bato yi kon yagana non la kon exercice mané je complète les mots par sion ou ps donc ay motali ci t o i n wala bok ps in ad koko sion mo fay dem un fako cher koko ps le téléphone bi ci dok mané in habitation bi ci dok mané un orthographe alors le pardon photographe kon ñaari manam té as moy dug fofu ñaar yoon un photographe ci dess mané attraction yeex mané dicté di dicté lay doon cd li mi ngi jang l'alphabet yi ma arfi ji puis ginaaw bako jangé ba paré fay mu def des opérations ay liggéey ci mu né Ousmane fé def na double double photo manam def na ben photo bu rafet fé tam révision la mu né
X bi ngay rafar ak W bi mom nga réviser fi mune la box box bi une exposition ben garal exposition moy li ñuy wone rek bo amal sam jaay di ko exposer di ko garal di ko wone fi may 1 kilowatt kilowatt manam ak tollu way la ci courant ñu ne courant bi na tollu na ci nangam ci kilowatt comme di nga nan liber ak kilo yu demé nonu li nak tollu way la natuway la ci courant fi may 1 wagonet manam wagon bu ndaw dañ ko tasxir fo wagonet moy bu ndaw bi wagon wax nga moy kanamu gal wala ci ginnaw gal bi wali wali tour la vele vele sante la van van wala von von wagon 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 yep ay tour ki sante lan via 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 mom tam tour lay don veni veni vilan vilan arat taxaw na arat garé na taxi arat na ben taxi kon ay tour la rek W bi am motax mu andi lako fofu kaja kaja damas mi ngi fecc bien bu bax le wagon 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 xetu woy la xetu woy xetu woy la kon wagon bo mu mene kaja bi dagay fecc wagon xetu woy tukulor la rek wagon xetu woy tukulor la mangi jom ci nir bi sax le wagon la bindal wagon wagon xetu woy tukulor la mané deux enfants ñay xalé sa box ñi di box dans le rue ci biir yoon wi viam viam porte sol na une chemise ben chemise de vax bo vax le vapit vapit au fait vapit est un nek na un animal ben animal d'amérique bo xamanteni bi ci amérique la mune vapiti ben animal la ben rab la bo xamanteni amérique la am tantôt c'est mon pas mi ngi jallale le weekend weekend bi weekend manam moy mujjuk ayibis rek ayibis bi bis ba ci mujj bone dimanche la tambali kon manam ay jumaa ci mujj legi mu kon mi ngi jexal ayibis bi bis mujj ayibis bi muy weekend fum koy jexale a daru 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 la koy def mune Félix Félix nek na next lan joueur de football ben footballeur bu mana football excellent moy ku man lamuy def excellent kon dagay wax ne Félix autour là et nek na un excellent joueur joueur bu mana jouer de football jouer football exercice mané je regarde les images dana xol dessin yi puis ginaaw se faire dana def des phrases ay jumla kon dessin yaangi nga xol ko so pare nga def ay jumla fi nak mune je lis et je ferme le livre et j'écris dana lire li dadi fermer livre bi manam uppo dal dikoy bind kon dang koy jang ba mok nga bind ko moy viam monte dans le taxi dans un taxi vian yeg na ci bir taw taxi voilà kon libéré xawna lem ci man waye film yakana non la leer na inshallah taxal ko